ni sama jàkkay ko ne gën a rafet jàkkay kër loolu du woon objectif bi jàkk objectif bi jàkk mooy ku fa dem sa xel dellu ci yàlla sa xel dellu gën a toog waaye yàkkamti maa dem ngir rafetaay wax dëgg yàlla loolu nag moom dañoo daf rek ak xeru jullit ñi ci mbirum jàkka waaye jàppoon ci daara ji nit ñi xam seen diine nit ñi gën a topp yàlla nit ñi gën a rafet yàlla jàkka yi bari na loolu waaye tamit sàggan bi gën naa bari loolu tamit mu jaaxal ñëpp tamit wax dëgg yàlla liñ gën a war a teg suñu loxo daal mooy jàngal jàng yar moo tax yonent bi sonni ci loolu nekk Makka fukki at muy jàngale baatu laa ilaha illallah ngir bëgg nit ñi bañ a bokkaale yàlla fukki at julli door a wàcc loolu li ñu yar mooy ak yar ni mu amee solo comme yar luñ ci financé luñ ci def ci alal duy parce que jàkka ji bu rafetee lool mel na mu war a mel ab xaalis da ko def waaye bu fa koo xam ne dafay jiite bu fekkee xam-xam ba mu war a am ko tamit julli gi moom li koy defal mooy kii jiite xam farata yi xam sunna yi xam lépp xam masala bu ko laaj mu war ko indi waaye fekkee jàkka ji nam mën a mel te amuñu njëriñu xale yi bañ mën a nekk imaam it tamit lay doon wax dëgg yàlla nañ ko xool di topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li alquran wax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada ya bani adama xudu zinatakum inda kulli masjid diine boobu borom xam-xam ne liñ ko tuddee mooy sa awra booy dem jàkka na nga fexe boobu sa awra fee na nga sollu jot kon nañu bàyyi waa xel ci tarbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci kii jàngale tamit ba tey man sanna sunnatan hasana ki sos lu baax ba nit ñi amee ci lu baax doo ngay yi tuutal ñi di toog sëriñ bii leen jàngal lépp luñ jëfe ci liñ jàngal moom da ci am ci yàlla bu demee ba lépp kii ka mu jàngalaat ñu yëpp ci yàlla bi da koy teg foofu iza maata ibnu aadama inqata amalu ila man salat sadaqatin jaari aw ilmin yuntafa bi aw ilmin yuntafa bi mooy ci jàngale xam-xam ka mu ko jàngal kooku lu mu ci jëfe bu ci alquran araf boo ci jàng ci fiyaaba la kooku lu mu ci jàng lu mu ci jëfe ba kooku dem ñoraat daaraam jàngalaat keneen fiyaaba jëfee def nekk sëriñ bi doonte bu dem day dem ba ay junniy at loolu ci yërmande yàlla ak bëggub yàlla alquran ak tawaayu alquran kon loolu fiyaabay alquran ak yoolu alquran la kenn mënta dàq ak yamuwaayam ak réyaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat daal ni la an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min umril naam nee na nga dund benn nit ci yoonu yàlla nee na moo gën jur bu xonq bi buñ koy wax mooy ak jur bu baree bari ci arab yi moo ko gën nga jàngal nit mooy nga bind ko xamal ko yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqim loolu mooy gën ci nit ndax nit ki boo ko jàngal bu nekkee bàyyi nga yàq ko def ndax li yàlla wax ni in hum illa kal an'am nit ñi day muy di nekk ko bàyyi mooy nit ki boo ko jàngalul moo bàyyi nga koy yem lan lay xam mooy bànnee xam rek bànneexu bakkanam rek lay topp liy taxale nit ki ak bàyyi la yàlla dafa dindi doomu aadama mu gën a ko ci def wala xam carrément bañ aadama waaye liy tax mu am karaama boobu mooy mu xam diine mu xam ki ko bind mooy kan mu xam li tax mu ñëw adduna te mooy jaamu yàlla te loolu ni mu koy xamee mënu koo xamee ci beneen téere bu dul téere yàlla bi rek lañ ko xam ndax yonent bi mooy bu ngeen ko toppee jub bu ñu toppee yonent bi jub te jubug yonent bi mooy alquran ndax Aïsa radiyallahu anha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ñu ko maa xuluqul nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo nekkoon jikkoom mu ne kaana xuluqul quran yonent bi jikkoom alquran dong la bu ngeen bëggee xam yonent bi naka la daan nekk ci këram naka la daan jaamoo yàlla naka la daan doxe jàng leen alquran aayaat yi ci nekk di digle lu baax aayaat yi ci nekk di wax ci ay seetaangay jikko aayaat yi ci nekk di digle faraxe aayaat yi ci nekk di digle maanu aayaat yi ci nekk di digle bàyyi sori sàngara sori njaalo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu rek la yoroon alquran nee na inna allaha ya'murukum bil adli yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun alquran nee na digal na leen ngeen maandu kon maandu wax na ci góor wax na ci jigéen alquran nee na sàngara araam na carte araam na alquran nee na wala taqrabu zina innahu kaana faahisha alquran nee na bu leen jigéen jàll alquran nee na yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum alquran nee na li ngeen sàkku mu lew na ngeen sàkku lu lew bu leen wut lu xaraam bu leen sàkku lu xaraam lépp liggéey lu xaraam ngeen ko beddi ngeen ko ginnaaw waaye bu ngeen sàkku lu daga ba am ko ngeen ci génne ak yàlla mooy na ngeen ci saraxe te la teey mooy na ngeen ci joxe azaka
yàlla nee na ngeen wax yow li ngay wax ni li ngay wax ci alxuraan dëgg la ci yow bëgg nga ko xam nga ni alxuraan day ram mu ëllëg ndax yéen a xiyaama moo yéen ci moo ni iqra'u alqur'ana fa innahu shafi'un li ashaabi alxuraan li ram moo la dàqaram ëllëg nit ki mën naa dem duwali sawara yàlla dëgg ci ni kii de yóbbu woon na doomam daara jàngul alxuraan de xam ko waaye moom fexe na boo yóbbu doomam daara yàlla dëgg ci loolu yóbbu ko àjjana ndax alxuraan day ram comme que ram boobu mën naa ñëw ram la ci loolu kon li ñu war a def mooy rammu alxuraan ji ni koy amee nga yóbbu sa doom ci daara bokk na ci loolu lépp kon alxuraan dafa nekk awliyaa yi mooy kilifa yi njaboot yi alxuraan moom sell la buñ ko jànguti moom ca lawhul mahfuus sallallahu alayhi wa sallam al mu'jiz bi lafzihi al muta'abbad bi tilawatihi al muftatah bi surati al fatihati wal muntaha bi surati naas dañ naan mooy waxi yàlla bu dee kalaamu laay kon waxi keneen jël nit alquran du waxi malaaka yi li ñuy tedd lépp alquran du seen wax alquran du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy tedd lépp du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran du waxi jinne li ñuy tedd lépp ak ñenn ñi ci nekkee wax yi kon waxi yàlla la kon ko waxi yàlla la te yàlla moo gën a kawe lépp kon alquran moo gën a kawe lépp المنزل على نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم القرآن في ينبغي صلى الله عليه وآله وسلم من كواكب téere yi jiitu woon ci ay yeneen leen wàcce waaye alquran nga xam ne mooy téere bu mujj wàcc gën cee mag gën cee tedd alquran ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàcce mu nekk ci diiru ñaar fukki at ak ñett la wàcc ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam moom alquran karim ndax yeneen bi nga yow ni am na ñeent fukki at li mu woote diiru ñaar fukki at ak ñett kon diiru ñaar fukki at ak ñett yëpp alquran bi wàcc yonent bi boo ko wàcc moo gën ci yeneen yi te beneen yonent bi ñëw ci ginnaaw kon ko moo gën ci yonent yi kon alquran moo gën ci téere yi jiitu te beneen téere bu ko gën du ñëwaat ci ginnaaw kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la alquran koy wàcc mu wax ñu ko ci alquran lu bari alquran wax ñu ko lu bari wa anzalna ilayka alkitaba kitabun